أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. yéen mbokk yi nga xamante ni yéenay topp site bii di Al Haqiqa TV ñu ngi leen di nuyu seen mbokk Abdou Lahad ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen di ndokkeel bu baax ci weeru tëdd wi ñu nekk ñu weeru koor di leen ci baalu àq di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp te nangul ñu sunu koor. waaye ñu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul am cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem lu mu yéene liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal yoonu murit liggéeyal ko sëriñ bi yàlla sunu borom dolli ko kattan ak wér ba mu eggale ko ca anam ba mu ko bëggee anam ba mu gën a rafetee incha allah. waaye di ko ñaanal itam mbooleem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yépp di beral nuyoo ak siyaar sëriñ Saalix Jonn bi nga xamante ni moo créé site bii Al Haqiqa di ci jàllale ay njàngale yu am solo rawatina yu aju ci mbindum sëriñ bi radiallahu taala anhu. tey jii nag ci samedi bi di juróom-ñetteelu fan ci weeru koor 8 Ramadan tombeeg le 2 mai ci atum 2020 bi dellu siwaat nañ ci jotaay bu bees bi émission bu bees bi ñu tuddee xam xasida yi ñu ciy leeral rek lenn ci mbindi sëriñ bi ñu di ko def itam rek ngir ñenn ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci xasida yi di ko jàng te yàlla sunu borom dogal ñu bëgg di xam maanaa yi di xam ne muy firi ñu bëgg a jàppalante ak ñoom rek lu ñu ci man rek ñu def ko. waaye tamit di gën a woote war rek ci sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo koy faral di jàng gën a sàmmonte ak maxaarijul xuruuf yi di ko gën a rafetal dina ci baax ba nga xamante ni ñi koy diglu dinañ ko gën a yëg dina gën a neex ci ñoom waaye maanaam yi tamit dañuy wundu dinañ ko gën a xam dinañ ko gën a comprendre dinañ ko gën a xam. bu ko defee nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci xasida gu am solo goo xam ni moom lañu fas yéene ibbee jotaay bi barkeeloo ko ndax ci jamono yi la ko sëriñ bi taalifoon muy ci weeru koor doon ci ndokkeel weeru koor waaye di ko ci teeru muy xasida ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy xasida gu am solo goo xam ni dañ ko fas yéene firi waaye nag wala ñu ko firi rek ñu def ay leeral tuuti rek wax ni xasida yi dafa séddale ko ci ñaari mbir mooy dafa am muqaddima dafa am tarjamaan bi sëriñ bi ci lay leerale li ko taxoon a taalif xasida gi ak at moom ko taalif itam def ci itam ay ñaan yoo xam ni daf ci barkeeloo ñaan yoo xam ni yenn yi mi ngi bàyyi ko woon ci ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko daan ñaan daan ko teeroo weeru koor. ginnaaw bu tarjamaan boobu jàllee mu door a ñëw nag tabbi ci xasida gi di ci ndokkeel weeru koor waaye di ci tagg weeru koor ci ay abyaat yoo xam ne mi ngi toll ci 14 abyaat 14 bayit bu ko defee xasida gi tamit sëriñ bi def ko ci baxru basit comme ni ñu ko jàng ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. bëri na xasida yoo xam ne ci baxru boobu la ko taalifee ci façon boobu nga xam ne boo koy jàng même boo jëlaatee beneen xasida bu nekk ci basit nga di ko jàng même air bi moom la lay joxaat lu mel ni kii xasida rahmaanu rahim mooy rabbi gis nga rabbi bi ma yashraxu al adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. bu ko defee tamit nag sëriñ bi xasida gi tamit ab daaliya la maanaam boo ñëwee ci rawiya bi mujj ko xasida la muy daanoo daal xasida gi yëpp 14 bayit yëpp ca mujj ga daal lay daanoo. boo ñëwee ci bayit bu njëkk bi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi di boo xoolaatee yeneen bayit yi ci toppaat yëpp mujj ga di lay doon sadadi rachadi xaladi ba fa mu jeexee waatee ca adadi kon rawiya bi daaliya la. waaye lan moo taxoon sëriñ bi taalif xasida gi ak fan la ko taalifee. xasida gi sëriñ bi mi ngi ko taalifee ci jamono yi mu nekk ci géej gi sëriñ bi defee ko Sénégal xasida gi
sëriñ bi mi ngi ko defee Mayumba. Mayumba di benn ville petite ville la rek bu nekk ci biir Gabon dëkk boo xam ni dëkk bu ndox la bu bari ndox bi nga xamante ni tubaab yi nga xamante ni ñoo génne woon sëriñ bi Sénégal yóbbu ko Gabon bërëb boobu ñu ko yóbbu woon muy Mayumba fa la sëriñ bi taalifee xasida gi doon ci ndokkeel lan moo tax mu taalif ko mooy doon ci ndokkeel weeru koor ramadaanul mubaarak te loolu leer na ci tarjumaan bi. kon bu ñu ñëwee ci commencement bi sëriñ dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim mën nañ cee bañ a taxaw ndax day tudd tur yàlla rek lépp lu nit ki di commencé moo xam ngay bindu téere wala ngay soli yére wala ngay lekk wala ngay naan da nga ko war a commencé ci bismillah ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane wax ne lépp lu nit ki di def te bëgg mu am barke da ko war a commencé ci bismillah maa ngi lekk bismillah maa ngi lekk ci tur yàlla maa ngi sol sama yére nga wax bismillah maa ngi fas yéene sol sama yére ci tur yàlla comme li xasida la bismillah maa ngi fas yéene way xasida gi ci tur yàlla arrahman ak arrahim bokk ci turi yàlla yi nga xamante ni li muy tegte la rek moo di yërmande ñoo bokk ñu tegte yërmande waaye nag yërmande yi rahman dafa bokk ci turi yàlla maanaam dafa nekk yërmande yàlla ji gën a yaatu nga xamante ni mbindeef yàlla yépp dañ cee tàbbi dañ cee dugg mboolem lu yàlla bind rek yërmandeem egsi na ci yow mën ngaa wax ni yërmande la joo xam ni mboolem ku nekk ci àdduna rek mboolem lu bindeef ci àdduna rek yërmande jooja nga yëg ko ak nga bañ ko yëg egsi na ci yow arrahim nag yërmande la waaye nag dafa am ñu ko jagoo du ñëpp ciy dugg nag dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo ko jagoo ëllëg yowmal xiyaama mooy ñi nga xam te ñoo toppoon yàlla suñu borom te gëmoon ko kon bu dee rahman yërmande gu yaatu googu jullit bi ak yéefar bi yépp dañ ciy tàbbi waaw mbindeef yi ak bàyyi meeg yépp dañ ciy tàbbi rahim nag yërmande la joo xam ne ñi toppoon yàlla te gëm ko ëllëg yowmal xiyaama moo tax baatub rahman kenn dafa bokk ci turu yàlla yi nga xam te ne kenn du ko tudde nit jël nit naan ko rahman tudde ko déedéet kon ci turi yàlla yi baatub allah ak baatub arrahman mooy ñaari turi yàlla yi nga xamante ni kenn du ko tudde nit waaw dafa araam bu dee yeneen yi nag mënees na ko tudde nit rahim ñu ko tudde nit rahim wala ñu melal ko ci rahim karim nit karim latif yooyu yëpp mën na nekk turi yàlla yooyu bu fekkee ni nit ki ñu koy wax rek melowoo nekk na ci moom nit ku bëri yërmaane mënees na ko wax rahim wala latif ku tabe mënees na ko wax karim waaw ak donte nag melo wam cee amee nag bokkute bu yàlla wax ndax yàlla moom comme ni ko sëriñ Son bu waxee leen ni yàlla nuróowut ak leen ni mi def sëriñ bi teg ci wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bu ñëwee ci biir xasida gi dañ koy firi par benn baat waaye ci tarjumaan bi moom comme que yenn yi nga xamante ni xamees na ko bu baax wala boog jëruñu ci taxaw jëruñu ci yàgg moo tax ginnaaw bi mu tuddee yàlla nag dafa julli ci yonente bi comme ni ko yàlla suñu borom santaanee ci alquran boo xam ne yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi kon nag yéen ñi ko gëm di ay jullit dee leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaanal jàmm yàlla ak tiraange yàlla moo tax sëñ bi daal di ñaan yàlla suñu borom mu doole tiraange ak jàmm suñu sang bi di Muhammad di suñu kilifa di suñu yonente waaye defal ko itam njabootam gi mooy ñi mu bokkal direct moo xam ay doomam lañ wala ay soxnaam lañ wala boog sax ñi nga xamante ne ñoo bokk ak moom rek te gëmoon ko ak nu ñu mën a bokkee moom waaye te gëmoon ko nag ñaanal ki dem saxaaba yi mooy ñi nga xamante ne ñoo toppoon ci ginnaawam ñoo jamononte woon ak moom waaye gëm ko topp ko mu ñaan teraanga yàlla ak jàmm yàlla mu teg ci qad istahalla ramadaanu al muazzam qad istahalla teru na mooy tàmbali na ramadaanu weeru koor al muazzam bari bu ñu màggal mun weeru koor wii de nga xam ne bu ñu màggal la teru na tàmbali na allahumma yow buur bi inna xabibi naka sama soppe bi wa xalili ak sama xarit bi chahra ramadaana tamay weeru koor qad istahalla teru na alayya ci man yowmal ithnayni bisub altine muy landi ama 15 wa 300 wa alfin ci atum fukk ak juróom wala boobu nga ne ci atum junni ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom loolu mooy tolloog ci atum ci hijré bi yonent bi gàddaay ba léegi ci ak bi sëñ bi taalif téere bi ci maanaam 1315 loolu mooy tolloog 1315 ci atu gàddaay gi bu dee ci atu tubaab nag miilaadi mu tolloog 1897 kon sëriñ bi xasida gi mi ngi ko taalif ci atum 1897 ci Mayumba moo tax mu wax ama 15 wa 300 wa alf wa raxabtu yaatal naa nag bii ci moom wa sallamtu ma nuyu itam alayhi ci moom bi haadihi alqasidati ci bila qasida fa taqabalha yàlla nga ko nangu min nii ci man wa barik te yàlla nga barkeel lii ñeel ma fiiha ci moom wajalaha te yàlla nga ko def itam
fawqa danni mu nekk lu kawe sama njort fi daari ne ci ñaari kër yi mu ne yow yàlla kon nag comme que weeru ko teru na maa ngi koy yaatal di ko teeru waaye di ko nuyoo xasiida gi xasiida yaa xayra day fi yàlla nga ma ko nangul yàlla nga ko barkeel itam waaye yàlla nga ma defal itam xasiida gi ma amee ci lu kawe sama njort fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira sëriñ bi tekki wax ni allahumma yow buur bi rabba ramadaana mi boroom weeru koor sallim yàlla nga muccal lii jëm ci man wala boog yàlla nga jébbal lii jëm ci man ramadaana weeru koor wasallim nii te yàlla nga na jébbal itam li ramadaana ma jëm ci weeru koor wasallim te yàlla nga ko muccal min nii ci man wasallim nii te yàlla nga na muccal itam minhu ci moom loolu ci cosaan ab xadis la woon boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan wax daan ko teeroo weeru koor ak donte ak coppaandi ko am na ci tuuti li muy wund rek mooy yow yàlla mi nga xamante ni yaay boroom weeru koor yàlla nga def weeru koor mu bañ a nekk weer wuy lënt ci man lu ma ta ñaan la mu bañ a lënt ci man waaw mooy yàlla may la kàttanu gis-gis ba boo séentoo weer mën koo gis waaye yàlla itam leeral asamaan si ba ku séentu weer mën koo gis waaw wasallimhu minni wasallimni minhu ba tey mooy maa ngi lay ñaan weeru koor wi lépp loo xam ne lu may gàllankoor la ba duma ko mën a woor yàlla nga ma musal ci loolu yàlla nga musal ci lépp loo xam ne daf may gàllankoor ba duma ko mën a woor moo xam feebar la wala leneen lu mën a doon waaye itam di la ñaan itam nga musal ma ba weer wi ñëw ba jeex te duma ci def lenn lu ñu ak tooñ wala ak mooy kon loolu mooy ñaan googu nga xamante ni ci cosaan wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon ndax aw weer mën naa lënt mën ngaa sént doo gis ngir asamaan su lëndëm wala boog ngir gis yu doy di rawatina nag ca jamono yooyu mu ko doon ñaane nga xamante ni mu ko waxee dëkk ba mu nekkoon di Mayumba kenn koo xam ne comme ni mu ko waxee jazaaw shakur kenn koo xam ne yàlla ñor na la nekk fa woon boo nekkee ci dëkk boo xam ne yàlla yitteelu leen ñoru leen xamuñ weeru koor lu dul weeru koor seen yu nekku ci bu nekkee ci bërëb yi mel noonu rawatina sax taqwim calendrier boo mën a sukkandiku yoroo ko su boobaa foofu nitu yàlla dëgg ak ku farlu dëgg la yàlla mën a dimbali ba weer yi mu ñëw mu mën koo xam waaw comme que suñu jamono ji rek la nit di séntu weer problème weer am toujours ñu gis ko fi njuumte ci côté weer wala weer sént gis biddiw fekk loolu du weer kon ñaan gi ñaan gu am solo la waaye ñaan itam weeru koor gépp ñëw ba jeex dara bañ laa gàllankoor ndax weeru koor ñëw nga feebar ci loolu gàllankoor la wala sax feebar waaye itam nga ñaan itam suñu borom musal la ba weer wi doo ci moy doo ci tooñ kon nag woo ci yàlla mu ko def mu taqabbal muy du ñu nangu foofu la tarjumaan bi jeexee ñu ñëw nag ci xasida gi insha allah